Seydina kooku mooy sunu sang bi Muhammadin turam mooy Muhammad wala ali salaatu ko ni ñëw ba ci waa këram bu sox bi ak saabaam yëpp fil haali fii ci àdduna wal maali ak delluwaay bi te bu ëllëgee mal xiyaam mu ne yow sunu borom war fax yàlla na nga yëkkati xat yi sama mbind mi li arsika jamee ko ci sa xaras gi al asimi xaras jay aji màgg yaa man yow yàlla mi nga xam ne maxaa far nga maasa ani lépp loo xam ne naqari woon na ma bil xatti waaye nag mu ànd kook sippeeku nga xam ne dañ ba seet wicc ci man mu ne yàllaahu yow yàlla woo naa la ba tey yaa raxmaan yow mi ngi xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna yaa raxiimu tey ajéeram ku la soob ci alaxira yaa maliku tey buur yaa xuddusu tey sellaa kon bi yaa mukrimi yaa yow muy aji terale ji teyoo yaay ki mat mu ne yow sunu borom salli yàlla na nga dolli xéwal salaatan dolli xéwal goo xam ne taturudu dana dàq ba faw alfasaada ñi nga xam ne way kañaan lañ li xëyri nax yi mu jëm ci furut sama wàll waaye tam noxo dana fekk mooy dana tere alfasaada ak yàq moom jëmmi salaatu googu min xalam yi muy bàyyi ko ci sama xalima gi wa jasadi wala ci sama yaram bi wa xal bi wala sama xol waaye nag ma asramin na ànd koog sëlmal goo xam ne xaasi min aji musal la ma moom sëlmal googu min sal bi ci lépp luy rinki angëm yàlla mu ne kon ba tey Seydina kooku mooy suñu sang Muhammadin turam mooy Muhammad salaatu gi ni ñëw wala ali ba ci waa këram wa sox bi ak saabaam yëpp fii la xaali fii ci àdduna wal maali ak delluwaay bi te ma ëllëgee xiyaam mu ne yow suñu borom waxat li yàlla yawma wa baxdal yow mi kaw niya maxsuuman bi xayri law mi mu ne yow suñu borom waxat yàlla na nga may lii ñan ma al yow ma tey jii wa baxdal yow mi ak gannaaw tey jii kaw niya sama nekk man Sëñ Tuubaa maxsuuman di ku ñu musal ci lépp luy ayib di ku ñu musal ci gépp coono di ku ñu musal ci lépp lu bon kaw niya sama nekk man Sëñ Tuubaa maxsuuman di ku ñu musal bi xayri law mi ci lu ak yeddaange nga xam ne danaa mucc ci lépp kenn du ma yedd ci dara mu ne yàllaaw yàlla ba tey woo naa la yaa raxmaan yow mi xewlaa kon bépp nit ci àdduna yaa rahim tey ajjëram ku lu soob ci àlaxira yaa maliku yow mi buur yaa xudduusu tey sellaa kon bi yaa mukrim yaa yow mi aji teral la ji teyoo yaa ki ma teral mu ne ko waxabta may nga lii ñeel ma min ko mu bàyyi koo ci yow talaasu mi sama taqoo albusar ak mbégte wasuxta na nga mànga li si waaye muy jëm ci ku dul man Sëriñ Tuubaa ti saata xasar fukki ak juróom-ñeent kon nag sëli yàlla nga dool ko salaatoon dooli xool goo xam ne taquudu dana womat lii ñeel ma al muslimina ñi nga xam ne ñooy jullit ñëpp waaye nag maxasalaam yi ànd kook sëlmal goo xam ne xaasi min aji musal la ma min mujrimina ci ñi nga xam ne ñooy kàccoor yi mu ni salaatu ko ala la si na nga ko sotti ci kaw yonent bii nga xam ne tayabta teeyal nga lii ñeel ma muqaami sama saxwaay bii ci dara jàmm kama jasabta comme ni nga xamee ne yàlla noonu nga ñodde lii ñeel ma maqaam yi samay maqaam mu ni Seydina kooku mooy sunu sang bi kooku nga xam ne teeyal nga sama saxwaay ci dara jàmm Seydina mooy sunu sang bi Muhammadin turam mooy Muhammad wala ali salaatu gi ni ñëw ba ci waa këram wa soxna bi ak saabaam yëpp ci la xaali fii cër na wal maali ak delluwaay bi tuma ëllëg yawmal xiyaam mu ne wahab li al yawma mubahatil basar waccal xayaati li nabi xayral busar mu ne yow sunu borom waxat yàlla na nga may lee ñeel ma al yow ma tey jii mubaahatil basar yi nga xam ne da nga koo daganal bindeef yëpp maanaam yàlla lim daganal bindeef yëpp nga xam ne loolu kenn xamunum toll di yàlla daganal bindeef yëpp mu ne nag ma ko may tey jii waaye wàccal yàlla na nga def ba tey yàlla xayaati sama dund gépp xayra busar mu doon ngën ci ay mbég li nabi ñeel ka nga xam ne mooy ku ñu solo te mu jubli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàllaahu yow yàlla woo naa la yaa raxmaan yow mi xewlaa kon bépp mi nekk ci àdduna yaa rahimu tey ajjëram ku la sopp ci àlaxira yaa malik yow yàlla miy buur yaa xudduusu tey sellaa kon bi yaa mukrim yaa yow miy aji tere la ci tey yow yaa ki ma teral sarafta wëlbati nga maa la nga xam ne biixta jaay naa la ko anniya mu wëllis ma mooy mu bàyyi ko ci man wëlbati nga ko yow yàlla fii rajab ci biir weeru rajab yi ma nekk di taalif xasida gi wëlbati nga ko li xayri saatiye mu jëm ci fudut samay jëmm te waxut te womatal nga lii ñeel ma ci weeru rajab ci biir weer wi di weer rajab alxajab li nga xam ne mooy ay kéemaan moo tax ma ne yow suñu borom sëli yàlla nga doole xool salaatan doole xool goo xam ne tuxalidu dana saxal dàkk ba faw lii ñeel ma asaman li nga xam ne mooy njëg gi nga xam ne wax naa leen njëg gi ba léegi yàlla mi ngi ko koy fay ba kere muy tàbbi aljana njëg gi yàlla mu ngi koy fay njëg gi du mos a dog ndax mus sama nii xustu bi la kasaadi njëg gi kon du lamb nag ba aljana suñu borom daf koy fay moo tax ma ne yàlla nga doole xool xéwal goo xam ne dana ma saxalal njëg gi ba faw waaye watuquudu dana womatal lii ñeel ma ba tey yaqanan ak yëqin muy ak wóolu kulla saman ci bépp jamono waaye nag ba salaamin na ànd kook sëlmal goo xam ne yusibu dana dàq al aqdara lépp luy xeeti nëx-nëx waaye yesuunu dana ñoŋal ba faw lii ñeel ma maa la nga xam ne ixtiira tànnal nga ma ko yow yàlla lii ñeel ma waaye nag dana ñoŋal ba tey wa daara li nga xam ne mooy sama kër waaye alal si salaat ki na nga ko sotti ci kaw yonent bii nga xam ne xidmatuhu liggéey bi ma koy liggéeyal fil bari ci biir jéeri ji wal bahri ak ci géej gi xaadat lii moo ma wommatal asimal biri gën cay màgg ci ay tiranga Seydina kooku mooy sunu sang bi Muhammadin turam mooy Muhammad wala ali salaat gi ne ñëw ba ci waa këram wa sox bi ak ay saabaam yëpp fii lihaali fii cëru na wal maali ak delluwaay ba te mooy ëllëg yomal xiyam mu ne waxab yàlla na nga may yow yàlla loxoo ñeel yonent bi salaa yàlla na julli allahu yàlla alay ci kaw moom yonent bi fii lihaali ànd koog ñoñam ña wa sox bi ak saabaam yëpp waman ak képp koo xam ne wàllaahu mingoog nag saabaam yi ak waa këram ña fa tabarakallah mooy ñekk rek ca la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg te mooy jaar ci yoonu siraatal mustaqim mu ne ajra sakuur yi
say payoor yow yàlla muy santaakoon bi arafiha yow miy aji yëkkatiku ji assamiha yow miy aji dégg ji mooy ki dégg lépp tey nangu ñaan mu ne musaliman mbir moom ngay aji dolli góolu gannaaw ba nga jullee ci kaw moom yonent bi ak mboolem waa këram ak saabaam bi ak képp ku méngoog ñoom yow yàlla sa payoor yow mi nga xam ne yaay santaakoon bi tey aji yëkkatiku ji tey aji dégg lépp tabaraka la maa ngi lay ñaanaat ba tey musaliman mbir moom ngay aji dolli wóolu ali ci kaw moom yonent bi fil jamee ànd koog mboolem te mooy mu jublu ci sahaaba yi ak mboolem ñu baax ñi mën nañu dugaale ci biir mu ne fii kulima lépp loo xam ne yes duru dana gongeeku mi nii bàyyi ko ci man sëñ Tuubaa lil jinaan ba kerek may tabbi aljana wa fil jinaani ak ba kerek may nekk ci biit aljana ya te wëltu te yëpp maa ngi lay ñaan na nga teeyal lii ñeel ma man sëñ Tuubaa aljinaan samam xol mu ne yàllaaw yàlla ba tey woonaal yaa rahmaan yow mi xéwlaa kon bépp mi ndef ci àdduna yaa rahimu tey ajjëram ku la soob ci àllaaxira yaa maliku yow yàlla muy buur yaa quddoosu tey sellaa kon bi yaa mukrim yaa yow mi aji tere la ji taw yaa ki ma teral na ko yàlla xafista mokkal naa mooy wëttu naa sikraka sa téere bi xal bi ci sama biir xol wa yeddi ak samam loxo te wa kunta li nekkal nga ma bil afiyati la gën a jëriñe lil jinaani ba kerek may tabel ja moo tax ma ne sëll yàlla nga doolu xol salaatan doolu xol goo xam ne tuqal li bu dana wëlbati ba faw lii ñeel ma alxulub xol yi waaye nag ma salamin xéewal googu na ànd koog sëlmal goo xam ne yu joodu dana ma tabe man sëñ Tuubaa ba faw lii ñeel ma bi xali ci li nga xam ne mooy sopp moo tax ma ne salaatu nga xam ne la si nanga sotti ko yonente bi nga xam ne dalal te ni yaa ma tegtal ali ci moom yonente bi waaye waddala nii mu dal di may tegtal ali ka ci yow moom yonente bi waaye nag maa xëyri ànd koog ñaari tegtal yooyu yëpp doon aw yiw mu ne kooke nga xam ne yaa ma tegtal yow yàlla ci moom sayyidina mooy suñu sangi Muhammadin turo mooy Muhammad wala alayhi salaatu gi ni ñëw ba ci waa këram sama bi ak saabaam yëpp fii laali fii ci na wal maali ak delluwaay ba te mooy ëllëg yawmal qiyaam mu ne wali yaab taya masafati suluk yaa muxniyan ani suluki wal muluk mu ne yow suñu borom wali yaab maa ngi li ñaan nga may ma taya masafati suluk muy taxuñu distance uk soobu ga yaa muxniyan woo naal yow aji doylu ji nga xam ne yaay ki ma doylu loo ci yow ani suluki wali soobu ga wal muluk ak buur ya mu ne wali yaab nag ma may barakatal israil barkeb israil waan akoona ta nga nekk waan akoona ba danaa nekk bis rek kulli raa di mbégte képp koo xam ne boroom a gis la képp kuy gis rek naa doon mbégteem mu ne nag ma may barkeb Israil